ba fekkee mu weesu ko ñi ne mooy ak turul masuun turul masuun meneen mbóot la moo xam ne moom xam nañ ne sax alislamul adam moom du jóg bu manqué mukk doon ci adduna mukk jamono boo xam ne kenn yoru ko kenn wala ñaar waaye turul masuun moom kenn dong ko yor dina am jamono yi kenn du ko yor ndax moom la ci jublu leeralu ko waaye li tax ñu tuddee kon ndàmbal ndàmb yi moom xam nañ ne secret la boo xam ne beneen secret dañu ko kaw ndax nee na xaw ma boobu ko tax di wax wala daje gis naa secret mbóot moo xam ne boo suñu borom joxee dama ci am tuuti lu ma lënt ci juróom-ñaari asamaan laa jël dajeeg yonent ak Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mu xamal ma dama ci lëntoon ne ma yàlla na nga yokk ci sa borom ma seet mu jaaxal ma nan laa yokkoo ci suñu borom nee ma dellu gisaat ko fekk yokk naa ci suñu borom mu toll ni diggante asamaan ak suuf ma xam ne àgg naa rek foo xam ne mënatu ma ko weesu te liggéey mënatu ko weesu ba ko santee ma wëlee la ca def xam ngeen ko kon yàlla yi tam maam Cheikh ko kooku nag sëñ Mbacke Bousso ko waxoon ne ndax moo ko laajoon laaj tasawuf ne ko yow mi nga xam ne mos nga ca naanu gaañu mag ña yow laaj bii mos ji mu tudd moo tax mu ne ko man maay ki naan ba mandi bu njëkk man tollu ma ci mos sama wuri jii ma wuri maanaam mandité mu rees nii damaa mandité ba weesu mandité ba dootuma mandi mooy saxee baax na pour yaaxin ko yaaxin ginee ko ci yàlla nag ne martaba yëpp laa weesu benn desul martaba yëpp weesu naa leen fa billahi jaawatul maratiba kullaha ci géeju jëmmi yàlla laay naanee soo naan bu njëkk sama naanu ñaare ulu daxri daati laay nax di yow la àll lete biir xam ne kon sëñ Mbacke Bousso la tontu woon ana charibul rayaanu fa dëkk xam ne Kanzul Kunuz si moom sëñ Tuubaa la ko yónnee woon ba mu jógee ci géej gi la ko bindoon yónnee ko naka noonu xayyaaka rabbul waraay sëñ Tuubaa la ko yónnee woon bu sëñ bi bëgg a jógee xayyaaka rabbul waraay rahmaanu xayyaaka li simali ma tamkin ba yàq secret la léegi naa nee na lu man mi ko wax ne ak sama ko waxoon xamule ko mooy ndax lu ñuy jaar la ba xam ko waaye du lu ñuy jàng xam ko wala lu ñuy dégg di ko xam waaye xam nañ ne shuhud ak tamkin ak baqaaw bi zaati ak baqaaw bi sifati ak baqaaw bi ismi yëpp am la saxu ak mushahada ak tajalli ak fanaaw yëpp ay maqaam la yu awliyaaw yi jaar jëmm yi ci nekk nag boo ñëwee ci àdduna am nga li ñuy wax mission lu ñu la sàtte nga war koo def bu jeexee jaar ya nga jaar yëpp ak résumé la nag foofu lañ ci mën a yem ñu mu ci wax leneen léegi ñu delluwaat rek ci moom guddi gi daal li ñu waxoon lépp lu ngi dellu ci moom rek ndax ay xaritam la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa noonu ummati kalmatu laa yudra awwaluhu xayrun am axiruhu sama xeet bi kat ñu ngi mel ne taw ñu ngi mel ne nawet xamuñu mujjee gën xamuñu njëlbéen bi gën kon nag jamono yonent bi jamono yi ci topp yëpp yu doy waar la waaye xamuñu ndax suñu borom ndax ci mujj ji dana indi yeneen gaa yi yoo xam ne itam ñu doy waar la ñu koy gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon junj na ko ak xadis bi ñuy faral di nekk li naan tuuba li man balaxat mi atraabeka baada alfi texe ñeel nag ku jot jëmm ju fekke xarnu bi nga xam ne mooy junneel atuk gàddaay gi ak ñeenti téeméer sëñ Tuubaa ngi fi booba yonent baa ngi fi maam si ngi fi Cheikh Sadra bi ngi fi ñeneen ngi fi xamuñu lu tax ñu wax xamuñu lu tax ñu wax waaye wax na ko kon nag ummati kalmatay sama xeet bi suñu borom nëbb na ci ay kéemaan ak i ngëneel ak i yërmande xamuñu njaal benn gee gën wala mujj loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko wax kon nag waaye fa inna li jurika bu neewa dara taxaw min ulumul ilmi wal qalam bi waxoon mukk duñ ko dañ ci bàyyi xel buñ toll rek duñ ko fàtte yonent bi alayhi salaatu wasalaam bunt la boo xam ne mboolem awliya yi jaar nañ ci moom asraat yi moom wóorul nan lañ def ak moom waaye xut bi xaw si yëpp jaar nañ ci moom
kenn ku ci nekk dem nga ba wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam janloo naag moom mu ne ma bul amati benn sëriñ bu dul man maay si sëriñ yëkkati wér di jox la ñu ne ci ngëneelal yàlla la nëbb nañ ci secret boo xam ne day ramu day jubal mbirum nit am nga ndigalal di ko joxe mu jaare ci jóge ci suñu borom jaar ci Jibril jaar ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu joxe ko dégg ngeen sax taalibe ci Ahmad Tijaani la nekk ba yónnee ne ko jaxran aya bu ne yaa fa inni la bu rabbi gaa ci waaya loolu ci Ahmad Tijaani ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen bàyyi beneen sëriñ bu dul man bu ñu sëriñ maa ngi sëriñ dégg ngeen ni sëriñ bi wax ne dallani allahu ala muhammad wa qaadimi muhammadun li samadi dallani allahu ala xayril wara wa qaadimi xayril wara li indil wara ba bi dajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci géej gi malaaka dafa far bépp wërdu bu ñu ko mas a jox wala secret wala sirru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxal ko boppam wirdu qaadir wirdu tijaan wirdu saadili moo tax mu ne nekkul sama sàq bi Jilaani alayhi ridwaan lazi alaani jox bi ñu ko jox wirdu ci Abul Hasan Saadili moo tax mu ne kaman na bihi Abul Hasan axaw bi xidmati na bi jënd xasan jox bi ñu ko jox wirdu ci Ahmad Tijaani nga xam ne kenn ku ci nekk doon na la na nga mu amee woon tariqa ba mu ane ko ci zahir ci baatin loolu tax mu ne tamamtala bi maa bihi Tijaani faaqa wa kuntalee bil marjaani mu dellu di jox ko soog ko jox maxfuus moo tax maam Cheikh ne xalima gi nga xam ne moom lañ ko joxe salaatul fatiha ak wird bi yëpp xalima bu rus la yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko bind am na sax salaatul fatiha ñu ngi koy bu jógee ci moom lu mu wuute tuuti ak beneen bi ñu xamoon ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa naadil haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim moom def ci def sallallahu alayhi wa ala alihi haqq bi muqdari alim am na ku mu ko joxoon loolu jaaxal ko bu mu xasee guddi gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko noonu salaatul faatiha nag Cheikh Mamadou Bikri yi ba tey maam Cheikh la parce que am na ci awliya yi ku géntoon gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gis Cheikh Mamadou Bikri toog mu ne ko waa jii de bu waa Quraysh ci xamoon li am kon daañu damu ci kaw nit ñi moom Mamadou Bikri moomu nag moom lañ jox salaatu ala nabi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu bi mu jëkkee jël salaatul faatiha dem na ba yàgg mu gis nga ñëwee salaatul ibrahim yi mu bàyyi salaatul faatiha dellu ci salaatul ibrahim yi waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ci boppam moo ne ko dellu ci salaatul faatiha salaatul faatiha boobu muy ñoom xutbul xaw si yëpp dëkk ba la dale ci Cheikh Mamadou Bikri yi boobu ba léegi xutbul xaw si bu ci ñëw bu fi ñëw amee na ko ak fard bu fi ñëw amee na ko yàlla nag moom alalam jox ko yonent bi teg ko ci loxoom mu di ko jox ay xaritam moo tax rasulullahi sallallahu taala wa sallam nga xam ne moo tax mu toog fii nga xam ne lépp lu am moom mooy njaag waaw li ñu koy waxee bi luñ li njaag la mooy njaag njaag nag moom mënu fi tax a toog moom la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy njaag kooku nga xam ne almaytul muzaffar Abu Saïd mi nga xam ne mooy njëkk a sunnaal niiru gàmmoo daañu wax nag lépp loo xam ne léegi dañ koo def gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daañu ko tuddee bidaa tekkiwul dara lu dul lu sosu bidaa yi bari na ci islam Seydina Omar bari na lool lu mu sos gannaaw yonente bi ci l'islam jullit ñëpp rafetlu ko jullit ñëpp topp ko am na sax ay atte yoo xam ne yi yonente bi daf koo atte woon ñu dem ba jamono wane ne mën nañoo atte leneen ndax nit ñi dañuy sottiku Omar ibn Abdullah nee na tahaddusu linnaas aqdiyatun wa ahkaam bi qadri ma ahdathu min al-fujuur saaba yi muy Seydina Omar muy Seydina Ali ak Seydina Ousmane ñun ñëpp ñu wal ba ci gis nañ ne ba ci àttee fiqh yi bari na ci yoo xam ne nii lañ ko daan àttee ci jamono jiw nii lañ ko daan àttee ci jamono jiw nii lañ ko daan àttee ci jamono jiw jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Abubakar yonente bi dafa ne woon kuy dox ci àll ba fekk ab gàtt sañ nga ko ren di lekk ko ndax boo ko lekkul bukk bi lekk ko wala tindi bi waaye gëléem kat nañ ko fa bàyyi day lekk ci ñax mi di naan ci ndox ba boroomam ñëw ñuy def kon ku for gëléem da nga ko xew ci rek dem ci jamono yonente bi ba ci jamono Sidna Abubakar ci jamono Sidna Omar ba ci jamono Sidna Ousmane pour dox ba fekk gëléem maanaam ci àll boo xam ne dara ñëw fa dafa sori gëléem xam nañ ne du njaa àll ci nit ñi la dëkk waaye nag bu demee ba ci àll bu soree mën na dellu si ndax gëléem lu mën a muñ mar la te feeg garab yaa ngi fi du dee te bariwul lu koy fàdd xëy na booba gay ne bariwul foofu ku fekk gëléem da nga koy indi ñu jaay ko denc njëgg ci baytumaal bu borom feeñee
ñu wàññi alal di jox ko ci jamonoy Sidna Omar ba ci jamonoy Sidna Ousmane ci jamonoy Sidna Ali ku fekk gëléem dañ koy indi dañoo tabax ngir lu yaatu ñu di ko fa dugal di ko jox mu wàññ ak ndox bu borom feeñee fay lañ ko doon dundal yóbbu gëléem moom nga gis ne kon weesu na nga gis itam ba tey ci mbirum alal bu ci ñaar wuutee bu fekkee ne kenn ki benn seede rek la am day jiw teg ci ñu gis ne Sidna Omar bi mu nekkee xalifa yilif jullit ñëpp am na benn waaye bu ñu ne ko amee nga ma ñeenti dërëm mu ne ko amee lu ma la dara mu ne ko amee nga ma ñeenti dërëm lu yoon wax na Sidna Omar giñ bu waa ji amul seede daal di cëppu Sidna Omar daal di giñ waaye bu fekkee ne dëggaloon na ko ñàkk na ndegam léeg-léeg waaye li gën a dëgg mooy Sidna Omar du giñ mukk ci yàlla ci loo xam ne amul waajaa doon moo wax ne amul xam noonu même problème bi maanaam noonu xew-xew boobu amee bi Sidna Omar jógee Sidna Ousmane nekk xalifa nekk amirul mu'minin nag benn waaye ñëw ne ko amel nga ma ñaari dërëm Sidna Omar dindi ñu wedd Sidna Ousmane ne ko amee wu la dara waaye daal dindi lan waxoon fay ko ne ndax xam naa ne alal jarul giñ ci yàlla loolu mooy gis-gisam Sidna Omar moom gis-gisam moo di bu ma giñul daañu jàpp ne naa fekk laa te jullit ñëpp ñu ngi teg seen bët ci man damaa war a jaar ci yoonu ñu sale tëral kon damay giñ mu def kii gis na ne moom li mu gisee moo di alal jarul giñ ci yàlla te alal du dara mën naa ko yëkkati jox ko see boo wax dëgg see boo fen moo yàlla nga gis ne kon atte yu bari dana di naka noonu ci zahir naka noonu itam ci baatin ndax li ñuy wax naan diwaan bi ñuy wax mbirum diwaan yëpp ba mu xewee gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jamono bu yàgg la donte daañu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi yéen dana ko teewee bu teewee xutbul xaws bi day daal di dellu gannaaw nekk bérébu wakil bi dellu gannaaw ci kenn ci imaamaan yi kenn ci ñoom dellu ci place kenn ci abdaal yi kenn ci ñoom jël place kenn ci place awtaat yi dellu ci nëq ba awliya ba nga xam ne xeeti awliya muy jeex kon lu ñu mën a tudde biddaa ci l'islam bari na trop waaye du teggil lu ñu tudde biddaa ñu ne baaxul wala amul njëriñ wala daganu déedéet gàmmu bokk na ci yi gën a rafet ndax l'islam naka jekk dafa amoon ay bis am na bis yoo xam ne bi l'islam di ñëw dafa fekk nit ñi amoon ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko mu rafet l'islam nekk ci ndax bi mu dikkee fekk yoma ashura ñi daan ko woor muy waa Madina naka jekk muy leen yooyu leen ci leen doon wax nda yahudi yi ko woowee ñoo leen gën a yey ci Muusaa nasaraan yi ñoo leen gën a yey ci Isa naka loolu naata am man sox di am ci alquran aaya ñëw folli aaya loolu yëpp li ko waral moo di yar bi nga xam ne moom la alquran di yar jullit ñi li ko dalee ca fa ñu gën a suufee ci bindeef yi ci wetu civilisation ñuy yéeg mu ànd ak ñoom di indi atta yi dëppoog ñoom seen xaal di indi atta yi dëppoog seen xaala ba ñu àgg ci gën a kawe bindeef yëpp ci wetu culture ci wetu civilisation ci wetu xam-xam ci wetu diine ci wetu pas-pas ak ci wetu lépp ba ñuy dem ba moom àdduna la ko dalee indi ba góor ba ko France góor la ci doon lis na l'islam ci boppam ñi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam indee ni mu waxee ne man benn brique laa boo xam ne dama fekk tabax boo xam ne manqué na benn place brique rek ñu teg ma ca bu mat moo di ne yonent yi daan ñëw ñëpp dañu daan ñëw kenn ku ci nekk la nga indi dafa dëppoo xeet wa nga fekk ca fa ñu toll ci xam ak ci xam adduna ak civilisation ak yeewute ak seen diggaay ak yeneen xeet yi mu mel ne tey diinay yahood yi nga xam ne mooy jiitu daf fekk insaniye maanaam humanité toll ci ak ndawam mu indi leen lu tolloo ndég ak ndaw mu tolloo mel ne enseignement primaire bi nga xamee ne nasaraan yaa ngi ñëw maanaam christianisme diine nasaraan yi bu dikk fekk nit ñi gën a yokku ci wetu xam-xam ci wetu civilisation wetu culture wetu jëflante adduna wetu xam adduna mu indi leen lu dëppoo fa ñu toll woon mu tolloo enseignement secondaire ci misaal nga xam ne foofu humanité àgg na ci adolescence maanaam insaniye gën fay weesu di gën a yokk nga xam ne ci jamono yi ñu weesu yonent suñu borom dafa daan yónnee noonu ñaari yonent di yónni yonent dala yàgg mu yónni beneen yonent ndax booba nit ñi am xamaguñu këyit ñu nga daan bind ci ay xeer ak deret yoo xam ne yi waxtu woo xamee ne mbënn ñëw na wala daay dañuy daw wacc ko fa ndax day diis bu ko defee yonent boobu la mu jàngale woon lépp ñu daal di koy ñàkk ñu yàlla daal di war a yónniwaat beneen yonent ci saasi léegi nag biñu demee ba nga xam ne maanaam li ñu insaniye li ñuy wax humanité àgg na ci maturité dëgg-dëgg bu tolloo enseignement supérieur bi ca nit di tolloo nga xam ne l'islam ñëw gën a matal yooyu yëpp muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne benn birig la boo xam ne manqué woon ci benn tabax ba ma ñëwee nag wax nag bu istili ustammi makaarimal axlaaq l'islam nekk loo xam ne jamono yi loolu ñu tuddee al qurunul wusta mooy moyen âge doomu aadama yi booba maanaam wasaa'il yi maanaam moyen de communication yi defe na néew
nga xam ne diggante dëkk ak dëkk boo xam ne matul téeméeri kilomètre mën nañoo umpalante lu mat ay ati at nga xam ne booba sow réere nañu penku réere nañu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci boppam di leen ñëw guddi di nga jeex jullit amul lépp lool léegi mën na ma ñaanante waxtu jot na ñu julli ci ba noppi waaw dañuy yewee ji rek ñu fa demee wax fa kàddu yu ñëw sax li ko ñu ñaan boobu dafa présenté woon candidature nekk fa ñu baatar ko mu daal di mécontent maanaam daal di mer daal di sos beneen ngiram ci biir diine nasaraan ci biir christianisme ñu umpale ko li nga xam ne gën naa yokk umpale gi nga xam ne moom la waa soowu umpale waa penk ba umpale ko l'islam bokk na ci li ñuy wax alxaw bu salibé mais le pouvoir garde mooy bi nga xam ne pape bi ngeen ne pape politique am ñu nëbbu la ci biir te catholique yi nga xam ne ñoo ko nangu yeneen taalifa yeneen kuréel yi chrétiens yi nanguwuñu ko protestant yi adventiste yi yeneen jeex témoin de Jéhovah kenn xamul lu tel les maronites les grégoriens et cetera ay xeet yu bari la ñuy wax ne ñëpp ay chrétiens lañu waaye ñi nga xam ne pape bi mooy seen kilifa mooy catholique yi catholique bi nga xamee ne ci jamono yi ñeenteel jëm juróomeel ci juróomeelu siècle yi maanaam bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee dañu daan soxal jullit ñi di wax ne jullit ñi bii moom al baytul muqaddas wala baytul maqdis bi ci ne daal ko wax mooy Jérusalem fa nga xam ne mooy capitale chrétien yi jullit ñi dañ leen di doyade di leen faraxal di nangu seen alal di leen def jaam di leen def lu nekk pape bi daan bind ay discours yu gën a doy waar di ko jàng ngir di yëkkati jomi nasaraan yi ndax boo fekk na góol da tuut ci diine nasaraan xam ngeen diine nasaraan am def ba àgg boobu yëpp histoire la yoo xam ne amuñu temps di ko wax ñooña daal di fexe ba mboolem Europe muy fi ñuy wax léegi France Allemagne Brandebourg Angleterre yooyu yëpp dajaloo ñëw Charq maanaam Orient xeex ak jullit ñi rey fa ñoo xam ne kenn xamul nu ñu toll buñu jàppee ku ñoo Abul Haafis Ramli nga xam ne aalim la boo xam ne moo rawoon ko fépp ñu taxawal ko ne nañ ko jot ci alal benn jullit ñemewul a jóg ñu rey ko rey téeméeri junni ànd ak moom bi nga xam ne ni comme ni Tatar yi def ak ñoom croisade yi def nañ ko rey ko ba bi leen Salaahu Diin Ayyubi di dàqe foofu diggante boobu tax na moom ñoom ci seen bopp xam nga ci jamono yooyu li ñuy wax chanson de geste mooy way yooyu nga xam ne dafay yàggoon a yàgg ñi di ko yokk aka wàññeeka soppi muy ay légende ay léeb ñu daal di ci garaawal mbirum Charq te daal di ci yëkkati Charlemagne def ko muy nit koo xam ne ku doyoon waar la ku tedd la woon ku gëm yàlla koo xam ne dafa wut yàlla li muy def yàlla ko sant nga xam ne di ñaawal jullit ñi di leen wax ni di leen tudde nit ñoo xam ne nit ñu mar deret lañu nit ñu bëgg adduna lañu di leen ni ba nga xam ne tax na Europe réere l'islam réere goo xam ne même Europe borom xam-xam yi nga xam ne dañuy bind ñu ci demee ne ki Voltaire nga fee théâtre boobu mu bind dem tuddee ko Mahomet nga xam ne dafa wane yoon ci bi muy nit koo xam ne kii dafa doon wut nguur nekk nit ku soxor nit ku am mbañeel ci xolam nga xam ne day reyet nit ñi dëkk ci ak di nangu seeni alal nekk nit koo xam ne ku topp bànnee xam la di def lu ko neex daal melal ko noonu xam ne ci borom xam-xam ñi ci bare dégg nga li Pascal wax borom xam-xam yi nga xam ne jamono yi yëpp ba ci 17e siècle jëm 18e siècle noonu lañu umblee woon kii noonu kooku nag nekk seen diggante ci diggante alxaw bu salibé maanaam les trois gardes diggante jullit ñi ak tubaab yi tax ñu umpale ko ñuy bind ci moom bind yoo xam ne yi xel nañu gannaaw bi sax ñoom seen bopp dem nañ ba rus ku xam ne kenn ku bokk ci ñoom ñi daan ko wooye borom xam-xam boo ko bind William Washington boo xam ne américain la li mu bind monsieur Casanova Mohamed El Hassan du monde loolu bind ay caay yoo xam ne kenn mënu ko wax loolu yaa beneen ay Cayetani ki italien boobu borom xam-xam yu bari ñu bind ci yonent bi bind laa ngi de moom it maanaam bind yonent bi bindee ko noo xam ne kenn musula gis caay bu demee noonu boole ko réer boo xam ne ndax mbañeel ak coxar ñenn ñi nga xam ne ay nasaraan lañu ñu daal di noonu l'islam yëkkati ko noonu mu defee dàqee nasaraan yi foofu ñu bañ ci bind yoo xam ne day réeral nit ñi philosophe yi nga xam ne itam jullit ñi li ñu ci mel ne que imaamu Xasaali yooyu dafa leen a dàq Charq weddi leen a wan nit ñëpp ne falsafa doxul nekkul loo xam ne lii lu mën a taxaw ba wane dëgg la ba indi taxe nit mu leer ko ba xel yëpp nangu ko ci xam-xam bu bari bi nga xam ne lu ñu ko weddi ñoom européen sax dañu mujj di ko jàng di ñuy jàngee Averroès di ko jàng Avicenne ni ñuy jàngee Kunti yi nga xam ne même arabe yi ñoo nekkoon professeurs yi tubaab yi ci jamono yi nga xam ne Espagne Avicenne Averroès nga xam ne mooy kilifa ñëpp maanaam jàng ñuy jàng affaire philosophie ñëpp
ci moom la ñu daan traité nga xam ne muqaddimat les problèmes domaine bi nga xam ne ministre bi moo ko bind dafa am dañ ko defoon sax ci concours boo xam ne da ngay dugg ci école sàngam ci fësëf loolu wéy diggante xeex ak xarab maanaam diggante penku ak sowu ñu wéyee loolu di bind yu mel noonu ba mu yàgg jamono di gën a leeral di gën a indi dëgg ay thèses yi nga xam ne dañ koy élaborer di leen dama ci gëstu ak diggante itam bindaloo gi ak moyens tukki yi nga xam ne dana mën a tax ñii gisante di gën a bari ñi gën a xam l'islam ndànk-ndànk di dem ba àgg ci ñu gis ay ñoo xam ne ñi tubaab lañu yoo xam ne mosuñoo dem sax penku ñuy bind ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne jullit ñi sax néew na ci ñoom ñu ko mën a bind ñu mel ne que masalan Lamartine dënga Lamartine loolu mu waxe ci way woowu mu tagg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Muhammad ci boppam nañ bind sax yonente gi teg fee ana ban jàmbaar ana ban héros ana ban général ana ban nit ku rëy ana ban capitaine d'industrie ana ban voyageur navigateur ana kenn koo xam ne kii ñeme naa taxaw ci kanu Muhammad di nattoonteeg moom ci ay jëfam ñaar fukki at ak ñett ku fekk xeet woo xam ne wii xamuñu ci gànnaay lu dul xala ak xeej civilisé wuñu ba amuñu sax buur ay tribu la ñuy doon maanaam ay xabila di defante ay redd kenn ku ci man sa borom rey ko daal di fab alalam nekk nit ñoo xam ne jànguñu ummi yoon lañ leen tuddee nekk nit ñoo xam ne ñu gën a suufe ci nit ñi nga xam ne diggante Kisra ak Faris ñi nga xam ne civilisé wuñu sax ñoom dañ leen di xool comme ay yàlla di nit ñoo xam ne ñi xamuñu dara ci ñaar fukki at nga yëkkati leen ba ñu moom adduna ëpp xam-xam ci adduna moom li nga xam ne tàmbalee na Inde ba Poitiers bi nga xam ne Charles Abdourahmane foofu la ñu daje woon ana kan moo mën loolu ci koo xam ne kii nekkul woon doomu buur amul woon alal amul dara lu mu sukkandikoo noonu nga xam ne moom la Lamartine wax lu ma ko nekk lépp ba mu jeex Jean-Jacques Rousseau nga xam ne dem na ba ne bari na kuy diingat Muhammad waaye boo taxawoon dégg muy jàng alxuraan di nga dégg arab doo def lu dul sujjoot taxoon da nga tuur noonu mu ko waxee arab yi yëgoon nañ ko ba nga xam ne dañ daan tere ku déglu Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxtu muy jàng alxuraan guddi daa nekk ci néegam di tari ay saar bu ko defee képp koo xam ne déglu nga ko rek dootoo mën a dem dañ fay nekk di ko déglu ba ci bàyyiwul doo dem mujj sangi xoroy ci ñi nga xam ne ñoo gën a acharné ci bañ Muhammad ñoo nga xam ne ñoo taxawoon tere kenn kuy déglu Muhammad nga xam ne ku dugg Makka ñu dogale la ne la nit a ngi ci koo xam ne kii seytaane la ku gaaw ci walbati bopp la boo duggee dana la teqaleeg sa ndey dana la teqaleeg sa baay ak jabar la boo xam ne benn kenn xamul nitu lan la ku ñu war a daw la kenn waru koo jege boo bañee perdi boo bañee alku boo bañee sànku rek bu ko jege ndax bañ nit ñi jege ko ñoom ñoo ñu ko daan tere benn bis Nadr ibn Haris ak Walid ibn Mughira ak Juzaama ak Abu Jahl ibn Hisham ñoom ñeent toog nañu bis dégg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëkkati baatam di tari alquran mënuñu ko muñ ndax ay arab la ñu woon dégg nañu arab kenn ku ci nekk yolli ko sa morom yëgule dik ba ci benn koñ ci néegu Muhammad toog di ko déglu yëgante wuñu ba fajar jot bi ñuy dellu ñu rajo ci yoon wi ñu daal di yeggante ñi nga xam ne nooy tere ci déglu Muhammad daal buñ dee def lii bi ñu ko xam ne dootuñu mën a tere kenn ñu daal di taxaw foofa daal di waatante ne kenn dootu dellu si di ko déglu waaye ci ëllëg sax ba mu yëkkateetee baatam kenn ku ci nekk jaar nga fa nga jaaroon dellu ba muy ñetti yoon ñu soog a jëb nag daal di daje woo nag seen i kàngam yëpp wane na daal fu ci dañ seet ci Muhammad même bu dee ñun ñeent nañu daje ñun ñëpp sàkkal ko pexe daal def ko loo xam ne bu ëllëgee dootu ko def ndax yoonu alquran dafay kéemaan boo xam ne ñii ñëpp moo leen tuubloo Xabaab ibn Aratta benn waay la woon boo xam ne tumuraanke la woon daf daan tëgg ay jaasi di ko jaay bokk na ci ñi njëkk a jàng alquran xaritam bu mu dajeel ne la waaye yow déglu nga déglu mu daal di tari alxaar boo ko jógee sa xarit booy nekk ko man daal dégg naa day wax yoo xam ne kenn mosu gis ñu yéene waaye loolu day waar yow gisal Xabaab boo ko gisee rek da nga tuub kooku itam day tuub ñu jàppoo loolu arab yi ne Muhammad day jabar waxam ji mooy njabar xoli nit ñi waaye nañ ci sax pexe léegi ba suñ toll boo seetee programme histoire alors boo gisee ko ci ñoom ñoo ñu ngi gis na dama fàttali bokk na ci ñi ko bind bi ñu demee ba ak ci alquran ci histoire nee ñu alquran historiquement ci histoire ci science rek gis na ne jamono bi muy wàcc ci langue arabe tolloon ci perfection ak fa alquran toll ci perfection ay étapes yu bare dox na ci diggante bi loolu ba léegi amuñu explication xamuñu lu ko waral loolu bind nañ ko ñu gis ne alquran ci boppam xam nañ ne ci nuuraan yi wax jóge ci yëpp yaa xam naa ko ba tey benn professeur bu nekk Sorbonne
ñu ko wax Charles Bella nekk naa ko ay yoon ñëw na Dakar bi 1970 def ay contrat yu bëri am na benn étudiant bu ko posé question ijaazul Qur'aan lu mu tekki maanaam le caractère inimitable du Coran lu mu tekki mu ne ko le caractère inimitable du Coran léegi lu évident lu leer ñëpp la mu ne daal li leer moo di ne alxuraan ba mu wàccee léegi junni at la ñeenti téeméer alxuraan dafa lancé un défi maanaam dafa ndëkk nit ñi ba arab yi ne Muhammad jabar la rek moo ko wax alxuraan ne leen Muhammad arab la ne yéen jëmul fenn fu ngeen jëmul jàngul ndax jàngul dara bu fekkee ne mën na ko te moom rek ko mën ko war ngeen koo mën léegi nag bu fekkee ne nee ngeen moo ko wax indi leen fukki saar yoo xaw a yow alxuraan mënu nga Muhammad ko wax kenn mënu ko mu ne indi leen wenn saar mu yow alxuraan kenn mënu ko mu ne leen bu nit ñëpp ak jinne yëpp daje woon bëgg a confectionné téere bu mel ne alxuraan duñ ko mën mukk léegi nag gannaaw mënu leen ko te du ngeen wóor na ne du ngeen ko mën mukk na ngeen ragal mbugal ñu leen di dégg mu ne booy ak léegi xam nañu ne doomu aadama bi mu doon lu sa génie rëy loo def bu fekkee ne génération bi nga ne kenn mënu ko ci beneen bay ñëw wala beneen dana am ñu ñëw sax ba raw la ba dépasse leneen loo mënu woon waaye boobu ak léegi junni ak ñeenti téeméer kenn mënu ko te xam nañ ne kat organisation construction yi dul jeex ñi ci àdduna am nañuy alal am nañuy pexe am nañuy jumtuwaay fay l'islam jaral leen lu nekk jaral leen sacrifice seen alal yëpp te xam nañ ne buñ ko mënoon pexe bi gën a gaaw mooy fexe ba génn benn téere rek ne mu ngi nañ ko dee rek alxuraan même bu fekkoon ne ñii dañu naan mel na ñi naan melul rek daañu dugal sikk ci xoli jullit ñëpp waaye boobu ba léegi kenn mënu ko loolu wane nañ kon moom rek waxu ko yàlla ko wax témoignage yi nga xam ne tubaab yi def nañ ko bi nga ci xam ne am nañu unitaire dañu delloo wet bi li nga xam ne ñoom tubaab yu bari bindoon nañ ko ci moyen âge bi nga xam ne nekk nañ ci réer ci ñàkk xam seq jëlal benn téere boo xam ne américaine bu jigéen boo ko bind traduire nañ ko wax ci tubaab Mohammed prophète et homme d'État boo ko jëlee nga xam ne daañu tàmbali nañoo ci yoon gis nañ ne ci jamono yi ñu nekk tubaab yi ci seen gëstu dem nañ ba gis jenn diine doyatu leen même virginité Sayyidatuna Mariama yaayu Isa remettre nañ ko en cause ba coow ci bari na ci ñu ko gëmatu ñu dem ba gis ne mboolem muy diine judaïsme yahud di diine nasaraan gëstu nañu ba gis nañ ci ay njuumte yoo xam ne xam nañ ne yàlla du juum kon téere yooyee luy yàgg-yàgg jógewul ci yàlla wala boobu lépp jógewul ci yàlla borom xam-xam yooyu nga xam ne gëstu nañu ba gis yooyu gis sikk yooyu ba jenn diine ci yooyu doyatu leen mboolem ñi ci jàng l'islam ñoom ñëpp tuub nañu mun nga koo lim Etienne diine ñu tuddee boppam mujj naasiru diine bind na téere ci dundu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tubaab bu xaw coy la pharisien la dafa tuub ki mujj ci ñu mujj Vincent Mondé ñii nekkoon na directeur IFAN docteur en sociologie arabe tuub na tubaab bi américain bi njëkk a teg tànkam ci weer wi muy Neil Armstrong tuub na Roger Garaudy bi mu bind bu mu tuubee boo ko yëree da nga xam ne dimbali na l'islam dëgg te wane ne l'islam doo ngay dëgg sukkandiku na ko ci ay indi yoo xam ne Maurice Bucaille mi nga xam ne étudié na ñaar fukki at diine yi jóge asamaan yëpp muy judaïsme maanaam muy diine yow diine nasaraan ak l'islam li mu bind ñëpp gis nañ ko contribution bi wane na ne diine yooyu yëpp taxawuñu ci dara lu ci dal alxuraan ndax diine di ci nekk science mën na wane ne ay erreur yi ci yi jeex mu ne nag alxuraan li ko ci gën a jaaxal weesu na sax ne li mu wax te ñëwagul bi science ñëwee wane ne lii moo am te nit ñi umpale woon ko waaye li ko ci gën a yéem moo di erreur yi nga xam ne borom xam-xam science yëpp d'accord woon nañ ci jamono yi alxuraan di wàcc amu ci benn bu alxuraan dëgg yëpp alxuraan da ko dindi woon sànni ba gis nañu mu wéen ne alxuraan def na yuñ ci gis yoo xam ne ay lënt la science mën na du ko expliquer xëy na mu mën koo expliquer waaye kattan la boo xam ne boo xamee ne tuub bi bari na ci réewi tubaab yi danañ mujj jullit ñi ëpp fa doole te ñi nga xam ne kon noonu la ñu ragalee l'islam organisation yu jeex yi nekk nga xam ne l'islam dong la ñu ragal kon l'islam dana daal di féete kaw dootuñu ko mën a dékku te ñoom kat ay tubaab lañu bu ñu delloo gannaaw waa ñi jiitu woon ci l'islam démb bërki démb nekk seen i kilifa complexe de supériorité boobu dana leen naqari ñuy def nag li arab di wax mooy persécution koo
tuub nga tey ku ñu xam daañu la weer sa situation da nga ko ñàkk daañu la sayide daañu la fitnaal daañu la def lépp loo xam ne lii day tax keneen su ko dégg dootoo ñu ne tuub moo ne alhamdulilah nekk li ne nag bi mu demee Paris am na benn tubaab bu ko xamal ne tuub na invité ko ba mu demee këram nee na gis na ne bii tisbaar jotee dafa dal di libéré booy bu fa nekkoon ndax bañ mu xamal ko dara mu ubbi benn magasin boo xam ne fa la def pep yu ñuy jullee moom ak waa këram ak Mohamed alhamdulilah ñëpp ñuy julli tisbaar julli takkusaan ñu tëj moom alhamdulilah ci boppam ne man li ma jaaxal bokk na ci waaw famille bii nan la ñuy organiser seen koor gannaaw ñi dañ koy nëbb bu ma ko laajee bu ma laajee waa ji lu tax nga dàq booy bi ko wàccal bi nga bëggee julli mu ne dafa bañ mu xam ne tuub na moom alhamdulilah teg ci ne li ma leer moo di ne la ko dalee Norvège ba bëgg ñëw Italie ay millions yi mooy leen i jullit ngi ci yoo xam ne seen xol l'islam ci nekk waaye ñu ñoo feeñ ngir loolu la lay sax man tey di mu tuubee bi mu demee France ñu di ko nappatu di ko dàq dafa mujj dem ca campagne ba dégg ba mu àndee Neil Armstrong dañ ko dàq ci NASA bind naan dof la bopp bi dafa yàqu di ko def ay garamat maanaam ay amende ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk dañu lay situation boo xam ne nii dañuy bëgg rek ñeneen ñi ko yëpp du ñu ñeneen tuub waaye xam nañu xel l'islam mooy diine ji nga xam ne képp ku xam dara képp ku yeewu wala nga am xam-xam ci nga jëm loolu nag dana leeral ne ñi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ne diine ji dana mujj am doole dana dem ba yahood bi ci boppam dana di làqu ci béréb bi mu làqu di ko boole naan ñëw yahood baa ngi ñëw leen rey ko wane ne ci xadis yi nga xam ne ulama yi wóote nañ ci ak dégg mu ne ndax Isa dana dellu ci adduna bi wala du dellu si ndax mahdi yu am na te dana ñëw wala déet masiixu dajjal lan la mu di ay problème yoo xam ne bu ko fi tàmbalee dana yaat dana bari lool li ci ulama yi wax ak yi nga xam ne mooy dëgg ak xadis yi ñu ko sukkandikoo yi wér ak yi wérul parce que bu ñu jëf bu fekkee ne laaj yi ba tey ci la loolu la ci laaj moo di waaw bu gàtt damay laaj maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko alxuraan daan digal wala yàlla bu ko xamal dara dem nekk ni fi mu nekk dafay ñàkk boo xam ne bi nga xam ne kii am na lu ko dugg may laaj nag ndax nit yàlla yi nga xam ne ñoo dikk gannaaw gi li nga xamee ni bi leen moom lañ leen daan xamal wala léeg-léegi jël bu càmm ñu nett li dara ni diw léegi la fi jóge koo xam ne ki Jibril léegi la fi jóge wala ñu ne kenn koo xamee ne ki ci war ko nitu yàlla yi seen diggante ak ñoom war na dikk lu war tolloog junni at wala lu war tolloog ay siècle ndax ñooñu nitu yàlla yooyu nii yonent bi ni mu daan gisee wala ni ko mbir yi daan tuddee ñuy ñàkk noonu la ñuy gisee ñooñu wala dafa am dañuy gis jaxaraan wala dañuy gént di gis loolu laa doon laaj. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yi bi bu ko daan dikkal ay melo la ñetti melo nee na benn bi malaaka bi day taxaw jëmmi doomu aadama waxanteeg man ma xam lu mu wax. mu ne benn bi day mel ne wala maanaam gën a kii wayen yooyu kale yi sonori mooy ci gën a metti ci man bu ci dee ba bàyyi ma xam li ma wax benn bi malaaka bi day ak sànni ko ci xolam dafa mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njëlbéen bi la wax yi bi gën a metti loolu di mel ne wala buy fane ci noppam mu di ko dégg te mu ne moo gën a metti ci moom ba mu miinagul mbir yi li tubaab bi wax un état second maanaam yeneen dafa am maanaam lu ñuy wax faculté beneen boo xam ne nit ñi amuñu ko moo di am na état bu muy dafa mel ne que roox gi ci boppam mooy dominer yaramam dominer yëgub addunaam féete kaw léppam mel na ruuxam day ubbiku jàkkaarloo bunti asamaan leer gi jógee dugg ci jamono boobu lay mën a lay jàlloog malaayika ni di mën a dégg li muy wax di mën a wax bi wax yi boobu nag nga xam ne mooy salsalatul jarsi bi nga xam ne mooy wayam bi nga xam ne moo daan tiis ci moom
bu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dee même jamonoy sedd bu gën a sedd day ñaq waxtu mu jógee day ñaq ba kanam gi di siit ñaqaay lu sedd bi metti yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono boobu ci wax yi bu mel noonu bu fekkee mu war gëléem gi dootu ko àttan day yées wala mu daanu ci jamono yooyu am na benn waaye bu mu mës a toogal fab poojam teg ko ci pooju waa ji bi wax yi bi wàccee pooju waa ji xaw naa damm waaye bi nga xam ne yàgg na ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam miin état boobu ba nga xam ne loolu daf koy dikkal ci mu nekk ci xaal boo xam ne du soppiku maanaam gëléemam boobu ñuy wax xaswaa diggante Madina mu war ci jëm Makka saaru tu tawbati baraat minallahi wa rasuuli ba mu jeex lépp wàcc na te mu nekk ci kaw gëléem bi te kenn yëngu ko kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu wax ne ci xeeti xam-xamam kenn mënu koo takk ay bunti xolam yu du jeex la mënees koo lim awliyaa yi benn bunt rek lañ ci doon ci bunt yooyu nga xam ne bunti xeeti xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni nga xam ne noonu la wax yi di dikkee ni nga xam ne noonu la wuutee ay melo ci kaw xaal bi mu fekk yonent bi ak la muy indi bu fekkee ne aay ji lii ñëw du aay alquran waaye xadis qudsi la maanaam xadis yonent la boo xam ne maanaam message ba rek ci boppam moo ñëw ci xol yonent bi moom mu wax ko ci expression bopp maanaam ci lamiñu boppam nga xam ne baat yi yonent bee moom lañ tuddee xadis qudsi boobu la xadis bi nga xam ne ci xam-xam la ko génnee wax yoon waaye loolu lépp ci nekk ci xam-xamu nubuwa maanaam prophétie ci lay jóge boo xamee ne nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala yonent yi ko jiitu woon seen wax yi lu ci daan ëpp day fekk ñuy nelaw waaye bu ñu dee nelaw itam du ñu nelaw nii nit ñi nelawee ndax seen xol du nelaw mukk seen yaram rek mooy nelaw ak seen i bët loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom boo dëkkee woon naka noonu awliyaa yi itam bari na ñoo xam ne guddi ajjuma seen xol du nelaw mukk am ñoo xam ne guddi altine seen xol du nelaw am ñoo xam ne guddi ajjuma ak altine seen xol du nelaw mukk am ci ñoo xam ne seen xol du nelaw ci benn guddi loolu yonent bi jagleeloon lañ ko ak lenn ci awliyaa yi itam fekk na nag xeeti xam-xam yi nga xam ne mooy ñëw ci yonent bi loo xam ne bokku la wax yooyu ni ñu ko nettalee muy ñett yi kenn mënu ko takk lu bare la loo xam ne takkuwul te kenn mënu ko takk te itam mënuñu ne xaal sàngam lay dikkee awliyaa yi nga xam ne nag ba tey dañoo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu toog ba ne Seydina Jibril ñëwoon na fi léegi wala ñu ne diw wala ñu sàngam ñëwoon na fi léegi waxoon naa ne ci comme li ñu doon yonent bi ci xeeti xam-xam noonu la leen di dikkee waaye nag loolu itam xam-xam yooyu dafa fekk loo xam ne mënee si koo misaal ku ko xam itam yenn ci yoo xam ne kenn daganul sax ñu di ko wax ku ko xamoon ndax melaw ruux ci boppam dafay lu yéeme te mënee su la misaal xam-xam boobu te misaal loolu ko te ruux bi mu bokkee ci ñett yi ñu laajoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñett yooyu yëpp ñaar yee yonent bi suñu borom nekk nekk ci alxuraan waaye ruux may ko ndigal mu waxtaan ci dafa rek way alunaka ani ruuhi quli ruuhu min amri rabbi xaw maa wuti mel ne illaa qalila ni lay laaj ruux ni leen ruux mbirum yàlla la ndax li ñu am ci xam-xam lu néew la mën nga leen a permettre ñu mën a xam ruux na mu demee kon nag gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam digaluñ ko woon mu misaal ruux na mu demee ulama yi nag amuñu ñi ci xam ñi ko ci xam amuñu sañ ñu xam ko duñ la mën a fekk xamula ko duñ la mën a misaal kon xam-xamu awliya yooyu nga xam ne Seydina Jibril day ñëw si ñoom waaye li ci mën a nekk mu ulama zahir yi ak yu baat yi ñëpp daje nañ ci ne yonent Seydina Jibril dana ñëw gannaaw yonent bi limaam Jalaaluddin Suyuuti yi def na ko bind na ko ci al-Buduur as-Saakira ne dikku Jibril gannaaw yonent bi ci nit lu dagan la te lu am la kon lu leer la yonent nag ci malaayka nag ni ko wàllu yu gisee mën na wute ni ko yonent gisee ndax awliya yi ñeneen ñi ci bari waxtu woo xam ne gis nañ malaaka bi duñ mën a boole kàttanu bépp gis bi ak wax ji bay xam li mu wax ndax buñ ko gisee benn ñu tàggoog seen taw wala ñu gis ko gisee woo xam ne dañ koy ñëw di ko xool ba nga xam ne duñ xam lu mu wax benn duñ ko gis mu wax leen ñu dégg wax ji mu wër leen malaayka yi am na ci ñoom ñenn nag ay benn yoo xam ne mën nañu jàngoon malaayka bi di dégg muy wax itam waaye du leen indil mukk maanaam li ñu tuddee masala maanaam dig def leen lii bàyyi leen lii daga ni lii araam na kooku ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam lay woon dëggoo si dikkaat beneen yoon awliya yi nag ak ulama yi yëpp yu ñu wuutee ci wuuteeg seen setu xol ndax doomu aadama ñaari wàll la ruux ak jëmm ci suuf lañ ko bind ruux ak ci mara wala ala la jógee leeru suñu borom la boo xam ne dañ ko dénk xol suuf yoon yi lu bari bu ñu waxee xol ruux boobu lañ ci jublu ruux nag ci boppam ma nga dëkk mara wala ala day sit toujours day jéem a dellu fa nga xam ne mooy pays ba mu dëkkoon nga xam ne meloom yi mu amoon te ba mu nekkee foofu bi mu duggee ci yaram daf ko tëj kaso ba nga xam ne dafa mel naka nit koo xam ne dañ ko dugal ci tabax boo xam ne amul volontaire amul bunt bu jant bi fenkee wala mu fokk du ko gis loolu yi nga xam ne moo ko war mu toj volontaire wala mu fokk bunt ba génn wala ba ceeñee jant bi ak mu soogee ci jant bi naka lañ kon nit ki taasi jeexital bi nga xam ne yaramam maanaam emprisonné bi nga emprisonné ruuxam nëbb na leer yi faw moom it mu def jihaadu nafsi mooy
incantation yi nga xam ne da ngay boole xiif ak mar ak toroxlu ak jàng alquran ak tudd yàlla ak xalaat suturaayu bàmmeel xalaat alaxira xalaat siraat di ci dem lépp loo ci gën a xóot lépp lu gën a xóot ci tur yàlla lépp lu gën a xóot ci jaamu yàlla maanaam emprise bi nga xam ne yaa ngi am na ko ci ruux gi di gën a woyof ruux gi di gën a dund di gën a yëkkatiku di gën a am kàttan di gën a leer ba nga xam ne suufi bi waxtu woo xam ne sellal na jihaadu nafsi boobu mën na wéet ci bërëb takk ay bëtam di tudd yàlla di tudd yàlla di tudd yàlla ba mujj nga xam ne lépp luy insaan yi maanaam humanité am réer na ko déggatul lu ñuy wax gisatul dara nga xam ne bu boobaa dana dem ba nga xam ne làmmiñam ni baat bi muy wax rek lay dégg dana dem ba noppam dootu ko dégg làmmiñ rek yéen nga xam ne maanaam tudd yàlla yu mba maanaam la mu tekk ci melo suñu borom mooy taxaw ci kanamam day dem ba jéggi boobu bu ko defee dal di ubbi mboolem insaaniyam dal di làqu ruuxaaniyam dal di sitti mu jànloo téere yàlla yi jànloo arab jànloo kursi yi jànloo malaayika yi jànloo ruuxalan biyaaw yi di fekk xattali ko ci ñoom di sàkku ci ñoom ay xam-xam di waxanteeg ñoom di dégg la ñuy wax di leen gis dana dem ba sax ci loolu sax ci ba nga xam ne dootu aajowoo takk ay bëtam wala muy wéet wala muy tudd yàlla lu yàgg nga xam ne fii mu toog dana mën a gis loolu ci lenn ci nga xam ne awliyaa yi doon nañ ko ci yonent yi benn xam-xam boobu la nga xam ne dina am na ci ñoom ñoo xam ne fii ñu toll dañuy mën a dem di wax ak nit ñi dafa ñu waaye ñu ngi jàlloo dinaa jibril mën nañu si ñoom duñ ko yëg mën nañu xool law na fóot jàngal ci nekk gis ne waa ji kat gannaaw ëllëg lay dee wala dana am nangam wala dana xew waa ji kat ab bigam nangam la ci def waa ji bu defee nangam suñu borom dana fekk aw xaram nangam bu ko ñaanee yëpp dañ koy gis waaye duñ ko xëy wax ndax itam ñu mu demee rek ñu mel ne kuy sàkku roo gi waxtu woo xamee ne naaw na ba dem ci pays bi itam mu ngi mel ne ku dikk ba ci buntu ne rido bi ñu seetu bi bu ñu nee seetu bi léegi sa def suñu borom bi bu fekkee ne ngelawal yërmande yàlla naawal na rido bi bu ko defee mu jàndoo image ya nekk ca seetu ba loolu nga xam-xam mën na faa yàgg te ngelaw li du ko naawal mën na faa yàgg mu naawal ko naawal boo xam ne la mu gis du yàgg ci moom du ko xam-xam bu leer ci moom léeg-léeg mën naa am jamono yoo xam mën nañ ko ajal rido bi mu jàndoog la ca nekk lépp nga xam ne comme ni mu wutee mu mel ne ab sondeel ab lam weeru laylatul badar ak jant bi noonu la ci rawante nga xam ne mu koy ku ci nekk ak soxee naane mu dele ci tey nga xam ne guddi jot na leeru jant bi nga xam ne jant bi ñu féete ci suuf ceeñeeram ni comme jant bi ëpp suuf si ceeñeer yi jàll na ba leeral weer gi leeru weer gi dugg ci palanteer fekk armoire boo xam ne am na seetu leeru weer bi leeral armoire ba leer bi ci armoire ba tàkk ci suuf si kon loolu yaay am ci ñoo xam ne leer gi ci suuf si dong ci lañu gisee ñenn ñu weer foofu bay xool leer bi nga xam ne moom la weer wi leeral seetu ba ñenn ñu weer ko bay xool weer wi ñenn ñu weer ko bay xool jant bi nga xam ne moo la weer wi mooy ñaar bi te jàlluwaay ba loolu la leen xam